jege na ma jox naa ko affaire. asalaamaaleykum chers internetu Sénégal TV maa ngi leen di béggee bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su ne waxtaanu Cambuche la ñu wax muy Barada ki kaas tey nag mu ñëw fii nga xamante ne moo di pharmacie Golf certifié ki nga xamante ne moo di sama mag sama xarit Saliou mu ñëw mu teral ñu sargal ñu def ñu comme ni ñuy def bu Saliou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay jaajëfal kontaan si yow vraiment di la jaajëfal ci li nga ñëw seet suñu tey kontaan saa su ne kontaan saa su ne di leen dalal te parce que xam naa ni lu dul njariñ tey duñ ko fi waxtaanee. yaakaar naa ni daal ci kanam daal incha allah dinañ gën a comprendre. incha allah El Hadj maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si bu baax a baax di nuyu ñu fi teew ñëpp bu baax a baax di leen sant bu baax tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw ba fii pour jël si. jaajëf Adama ñu ngi lay nuyu sama mag yu baax yi lakkal ma bay bëgg a dee nag. maa ngi lay fay di la sant bu baax di la gërëm di bég ci yow nag waaw di kontaan si yow xam nga ni nga ñëwee nii si ñun tey seet suñu xam nga ñun buñ la gisee rek dañuy bég sa kanam bu taaru bi. macha allah Minatu Melo maa ngi lay nuyu. waaw maman maa ngi lay fay di la jaajëfee xam nga di am kontaan bu baax a baax xam nga si li ñu bokk jotaay bi waa c'est important ak Cambuche rek waa dara du doy. waaw tey nag moom dañoo am spécial tonton boo xam ne dafa jóge fële nga xamante ne moo di Mauritanie ñëw fii uniquement rek pour yor wàllum li nga xamante ne moo di Barada ki kaas tonton Omar bàyyi yitteem bàyyi léppam jóge ba Mauritanie ñëw loolu rëy na lii waa pharmacie Golf doo nga ko am tonton Omar nuyu naa la macha allah fay naa la soxna su baax si maa ngi lay fay bu baax a baax macha allah yow wuy si sama jarbaat bi Saliou di sama jarbaat di sama lépp yéen ñu baax ngeen macha allah kon boo wooyee damay déplacé Mauritanie ñëw ba fii seet si leen macha allah tonton Omar ñun tamit chez internet Sénégal TV ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ñu am mbégte nag nga ñëw dalal ñu suñu biir émission Barada ki kaas mu nekk waxtaanu Cambuche lépp lañ fi waxtaanee ñu gis nag xale jigéen ñi colko gi macha allah colko gi dara baax ëpp na loolu xàpp na ba xale góor yi sax laa gis ñu ciy kaas xale góor yi lan moo waral ñuy kaas ci colko xale jigéen ñi waaw parce que li ko waral mooy dañoo toll ci jamono joo xamante ni dana war a xoolaat bu baax sunu doxalin ndax tamit ñaaw na nga gis nit génn ci mbedd gi di doxin woo xamante ni daanaka awraam ñëpp a ngi ci biti. mais yéen looloo leen ci gën a. waaw am na si ñoo xamante ni looloo leen ci gën a. yéen tant que nit ki solul ba affaire am bi na ñàpp rek di ngeen mën a kontaan. waaw dagguma la mais tamit bu ñu jàpp ñëpp que ni jigéen ñi la mais tamit est-ce que duñu interroger yu tamit ci mode bi. parce que mode bi tey yaakaar naa ni moo bu dee col gi bon yu may gis gars yi di ko sol sa cumbax yëpp ci biir yaakaar naa ni tamit mode bi la tamit nit ñi ñooy nekk jaabulu mode tamit ñooy topp mode bi est-ce que tamit nekk loolu tamit nga xam ne ni mën na gën a tax col gi bon tamit mais nit ki waroo nekk esclave de mode xam nga lu la neex sol foofu tamit damay taxaw foofu noonu ndax sooy roy terewuñu roy mais sooy roy da ngay roy lu baax merci sooy roy da ngay roy lu baax ndax nekkul ni lépp li nga gis rek baax na pour nga adapté ko sa culture parce que Sénégal dëgg lañ fi gis ay réalité yoo xamante ni waaw non Barada ki kaas la ñu wax lépp complexe rek la parce que solu nit ki mën nga solu mu rafet mais ak colko gu bon gi ñuy sol mais yow kaa wax daal mais yow mami tey yaa ngi ni par exemple di wax ta sol mais xoolal li nga sol mais jot na mais tey mais am na ci bari yoo xam ne ko mën a comprendre mais nit ki mën nga solu Saliou mu rafet dañu waxante dëgg mën nga solu mu rafet classique mais pas que du question yi noonu la ñuy vanté parce que bu dee ñeneen ñi nga xamante ni ñoo la ñuy imiter mais ñooñu loolu star yooyu boo demee Amérique ñooñu chaîne lañ koy sol buñ si pare nañ ci mais dañ leen nax si film yi di sol yi bu ko defee jàpp leen en otage ngeen yaakaar ni ñoom li ñuy def en réalité loolu la ñuy dund effectivement tel n'est pas le cas comprendre nga dañ leen nax googu daal il est temps que ñun mu dañ solo mën nga sol lu rafet classique yor sa sac bu rafet sol sa simis bu nice dafa rafet xam nga mais sol ay yoo xamante ni sa dama yàlla baal tamit jukko jamono la rek non dañ ci war a wax jamono la parce que ñu am yëpp loolu la sa góor yàlla wax nak rek xoolal boo gisee jigéen solo yenn solo yi am ay cëram yuy feeñ di ngay am loo yëg looloo waral nit ñi di leen sàkku mais boo yëgee parce que da nga xool comprendre boo yëgee parce que da nga xool Adama boo yëgee da nga xool mais bul xool kon bu la tollee foofu bu dee da nga am sa ngëm-ngëm dinaa kaa resté nag sa néeg
yaa ma gën a xam doo gis dara doo gis dara mais mbedd bi kenn moomu ko benn buur la parce que tamit nit booy génn da ngay sóoraal ñuy fekk si biti mais lu si gën a garaaw mooy xale yu jigéen ñi xam nañ ni loolu américaine si seen nañ koy sol tout à fait ñoom xam nañ loolu mais ñi koy appliqué si mbedd bi non dama ok waaw lan moo leen di poussé si loolu noonu mooy ñi nga xamante ne amuñu lii yoo xamante ni mën nañ fa dem pour sol ko léegi soit dañ koy sol si mbedd bi soit ñu sol ko si école bi mais est-ce que sol ko ci mbedd bi jaadu na ba tax yow da ngay xool tey jii ñi am jëkkër dañuy sol col ko bu bon boo xam ne ku amul jabar day tollu fële xelam di nekk ci moom est-ce que loolu jaadu na. mais xam nga yéen a ngi wax waxu jaay jaaduwul sama nijaay sol yére bu arab bu gàtt moom jaaduwul nit ki war ngaa muur sa arma parce que jigéen armam mooy commencé fii warul feeñ yaa ngi dégg jaaduwul loolu moom lu araam la dëgg la loolu araam na parce que am na yenn sol yoo xam ne doo ko sol amul kër xam nga lu mu mën ci doon da ngay sol yére yu jot xam nga da ngay sol yére yu jot parce que boo bëggee am doom bu baax il faut nga sol yére yu jot tout à fait faut ngay sol lu jot parce que jigéen xam nga dafa bëri ay yoo xam ne macha allah kenn mënu ko wax mais seytaane la quoi jigéen dafa ànd ak seytaane am na yoo xam boo ko dee sol rek day am nu mu demee xam nga nit ki war ngaa xool ni ngay sol pour que say doom màggee di roy ci yow moo am solo yaa ngi dégg mais Sénégal moom li ñuy sol moom marital foofu laa yëkkatee parce que sol ko goo ngay wax xam nga dañ naan xale jigéen léegi dañuy dem ba yenn âge duñu sëy ñi naan dama am rab ñi naan dama am di genre fekk ni loolu sol bu bon gi ñuy sol loolu di sol loolu lay tax mag yi li ñuy sol la xam nga jigéen loolu laa ñu gën a kontaan nga gis seen asaka loolu wàññiwul dara soo kontaan mais nañu non wax parce que mais am na jigéen yoo xamante ni ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy bañ a sëy problème ci la bokk ñoom ñooy bañ a sëy ba suñu amee sax temps boo xamante ni wala koo xamante ni bëgg na leen pour tax leen ñoom ñooy bañ parce que dañoo bëgg kon ne seen ndaw bëgg foofu ba si kanam mais dégg naa ñu ne góor ñi mais ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo xamul loolu mais man dama dégg ñu ne góor ñi ñooy poussé xale jigéen ñi ba ñu sol xale bu jigéen bu am ko la góor di la poussé si loo bëggul mais am na yenn solin yoo xam ne jigéen war koo sol ci yenn milieu yi bi daal man xoolal yow Anna dama lay wax dara man gëwuma sax viol amatina gëwuma ni viol amatina parce que jigéen ñi wax dëgg yàlla ñooy def attentat à la pudeur ñooy provoqué amul parce que tey nag non parce que tey boo gisee tey ku mel ni mami sol ni mu demee nga mu romb la sa xel nekk ci boo nee da koo violé mais non du yow violé ñu ko moom moo def ñu ko violé nit ki waru expliqué ne maa ko loolu nit ki war na tax muy violé nit ki non nit ki foo nga am benn raison garder tamit man mi bëgguma woon sax dugg si mais li nga ma wax moo attiré sama attention nit ki war na mën a am benn raison garder maanaam nit ki nii la mel nga bàyyee ko nu mu mel soo amee âge boo xam ne war nga dem takki jabar wala war nga am âge boo xam ne yow mat nga pour dem takki jabar ngir yàlla dama nga takki jabar moo gën ngay topp xale jigéen ñi naan su fekkee loolu mais su fekkee xaar leen rek tey yéen ñëppay dugg ci réseaux sociaux yi parce que xam nga tey am nañ fi ay vidéo yoo xam ne ni je peux pas bugguma citer tout waaw bu mbaaca bi justement bu mbaaca bi bugguma sax wax xam nga waaw xam nga tey par exemple tey ku ko bettoon tey ku ko gisoon ci mbedd dem songo ko mais parce que moo fi joxe loo xam ne tey ku ko gis tey war nga mën a daw ci moom mais kon kay tey kon tey laa la kon tey mënuma wax sa image parce que c'est important mais tam nit ki mënoo garder tamit si solom rek nga ne kii mooy violé nit ki tamit kon ça justifie li loolu violence la mais moom fu mu waxee mooy cas de viol yi léegi dafa bëri ndax la xale jigéen ñi ñoom ñooy def li ñu leen loolu du loolu nit ki faut avoir raison foog nga am benn raison garder effectivement jigéen ñi ñoo ko violé am na si baa yoo xamante ni slip bu continué la nga teg ci korop top sa biir sa jumba déjà lépp xëy na di daanaka waaye loolu tam bi ñuy génne jumbaxu jigéen bis bu sa seytaane tegee loxo nee nañ loo jur du baax moo mais tax est-ce que jigéen ñi dañ ko xam war a nañ loolu éviter bàyyi jumbax am nañ ko bu baax mais jigéen buy jur wàllu weñ du mos a taxaw ci weer mais mode boobu est-ce ñu que daan naa jigéen buy jur wàllu weñ du mos a taxaw ci weer mais sax yow nga daa pàccal ko sax li ñu def nii sax lii indi si parce que jigéen war a wane sa karaw nii ba mu gudd nii waaw kay gis waaw nga tamit mais
boo demee émission war ngeen changé ay yër yu sol mode bi moo ñu rey. mais jigéen loo mën a def ba yokk sa lii rek araam na lii araam na araam na kay araam na xat araam na garafage araam na loolu yëpp xam nañ ko bi nekk loolu yëpp xam nañ ko loolu yëpp xam nañ ko mais yokku taal man d'accord ma ci nee nañ yéen ñu yóbbee lii yëpp góor ñi ñoo ñu yóbbee lii nan lañ ko yóbbee parce que yéen bëgg ñu noble. parce que jigéen loo mën a def ba yokk sa taal góor ñi lu ñuy wax lan la ñuy wax moom. parce que boo bàyyee ko ñu ah sa bopp bu baax léegi boo bàyyee ko bu baax say baax say baax si rafet ñu ne bàyyi la ñu yéen ñi yéen ñi tax yéen ñi loo mën a def ba yokk sa paccal sa ween. booy tag baax na booy tag di nga doon kii pàccal ku sol jiin bu nga dugg ci kër fëgg paccal ween dafay loolu la entré nga xool loolu man d'accord ma parce que en général dañuy juger nit si habillement xam nga nit ki yére bi da nga ko sol rek yéen lenn leen sonal mooy li nga def sa bopp bi cheveux naturel bi waaw jigéen ñi mu ngi leen di jaral lu ne ñuy posté seen i photo ci réseaux sociaux mais loolu mais lii lañ bëgg am lii moo leen sonal yéen lii moo leen sonal li nga def sa bopp bi moo la sonal mais ñu am ne yow ni ngay toogee gëm yàlla ni par exemple sama waajur dina ma ko jëndal wala sama jëkkër mais amu ci yow tey déjà amu jëkkër am nga ni lii ñaata lay jar ay 800000 léegi foo jëlee xaalis bi wax ma ci ko liggéeyul mais yàlla moo bind te boole te wërsëg yem mais mën nga ma wax tey fan nga jëlee fan nga ko jëlee kaay rek mais yow foo ko jëlee rek awa yow foo jëlee man tam baax moo ma jox ci baax sama wax ci ñu yaakaar ni man gëmuma dara ak affaire góor na ma ci dara macha allah yàlla mooy bind te yemale sama mag ju baax sa si man rek te du ma lu ñu daal nag yéen la parce que mais ça dama wax do mo ñu sa mo loolu nga ma xam jigéen ñoo xam do da ngay gis sama mama mais mu ñee ko dem ne da koy am force ba jara ko mo déraper comprendre nga jara ko mo déraper to wax que ne xam yàlla moo bind te yemale effectivement donc foofu c'est important ñu taxaw foofu nañu bàyyi gis nga ni jigéen da nga war a doy xam nga yow gis nga échec yi leen di jural lépp lépp loo xamante